أيس من الله عند جولي إبليس إذ ناديته بيا ولي. Sëriñ Tuubaa ngi bàyyikoo ci këram gi mu sañcoon ca Mbàkke Baari ngir jàng ak jàngale ci bisub samedi 18 safar dëppoog le 10 août 1895. bis bii sëriñ bi génne këram Mbàkke Baari nag mooy tombeek bis bi nga xam ne ci la commandant bi bàyyikoo Louga jëm si ci moom ñu daje ci dëkk bu ñuy wax jeewal ci ngoonuk bés boobu. Cheikh Mouhamadou Lamine nee na bañ jullee tàkkusaan ba noppi nag ci la nasaraan bi doonoon commandant xare bi ñëw ci sëriñ bu mag bi ngir bëgg a wax ak moom. Sëriñ Tuubaa nee na ma daldi wëlbati sama kanam jëm nee bañ koo xool daldi jublu ci sama borom daldi jàng bismillaahi rahmaani rahim juróom fukki yoon. naka mu def loolu rek moom sëriñ bi waa ji daldi mel ne ku ñu lugg mer ma mu meroon daldi giif. sëriñ bi nee na mu mujj nooy lool ci man daldi génn fa mu nekkoon dem ci ay soxlaam. sëriñ bi nee na foofu ci jeewal nag fa lañ fanaan keroog ak jaraaf ju ñuul joojee. jaraaf ju ñuul joojee sëriñ Tuubaa doon wax ku ma xam aw turam la xam askan wa mu bokk waaye nag duma tilimal sama xalima mukk ci di ko fi tudd mook mbokkam moomu nga xam ne day ko nasaraanu te sonaloon sëriñ Tuubaa lool ak daan ko ñaawal ca Grand Bassam ak bépp barab bu masa dajeek sëriñ bi rek. te ñoom ñaar ñooñu kenn ku ne gis naa la sëriñ Tuubaa bind ca moom. am na sax ñu leen xam seenu mujj ñu ma wax ne ñoom ñaar ñooñu ñépp deegu ñaaw lañu mujj dee. kenn ki moom Dakaaru la faatoo ka ca desit Guinée Conakry la faatoo. yàlla na nu yàlla musal te musal jullit yépp ci seen natt boobu. sëriñ Tuubaa nee na keroog bis boobu li ëpp ci li ma doon sikkar mooy aaya bi sunu borom di wax naan inna waliyallahu allazi nazzala alkitaaba wa huwa yatawalla saalihin. loolu nag maanaa mi mooy li sëriñ bi naan ba ma tollee foofee ca jeewal la yàlla wax iblis ne ko sama jaam bii de bu yeboo nga naagu ci moom ndax doo ci am ndam mukk. te booba maa ngi woo sunu borom ci aaya boobu naan ko yaa wali. loolu nag mooy li sëriñ Tuubaa di wax naan ay yasa minnillaahu inda jeewali iblisa isnaadaytuhu bi yaa wali.